ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugal vidéo nga mën di jot notification yi. ñu jàpp ne yàlla amul dara lu mën a taxaw barabam moom rek moo yeyoo li mu doon mu mel ni li baax ci kaw asamaan baax ci kaw suuf yëpp yàlla la représenté kooku soo demee ci suratu nuur da ngay gis yàlla di wax ne allahu nuuru samawati wal ard mathalu nuurihi ka mishkatin fiha misbaaxun المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم ñu ne yàlla ci boppam mooy leeraayu asamaan yi ak suuf yi la nekk ci kaw asamaan ci ay malaak ak ci biddiw di leer yëpp yàlla la représenté li nekk ci kaw suuf ci ay yonent ak i anbiyaaw li fi nekk itam ci ay nit ñu baax ci ay awliyaaw ak i aqtaab yëpp yàlla la représenté nee na leeru kaw ak leeru suuf nee na yàlla la représenté allahu yàlla nuuru samawati wal ard ñu ne leer googu moo di ngëm gi nga xamante ni moo nekk ci xolu malaaka ya ak ngëm gi nga xamante ni moo nekk ci xolu jullit ñi nee na yàlla nee na ngëm googu leer na leeraay goo xamante ni su ma doon joxe exemple leeraay boobu maa ngi koy joxe ci lampe projecteur bu leer nañ bu ñu taal ci lëndëm gu lëndëm këris nga taal ca lampe projecteur ba lamp ba wan la li gën a tuuti ci néeg bi nga nekk waaw ba nga xamante ni li gën a tuuti donte ak pusa la sax bu waddee leer ga dana la wan ne la lële ak pusa la yàlla nee na sama leer noonu la mel nee na ci lëndamaayu àdduna moo tax nag boo xoolee ca aaya ba yàlla di wax ak nit ñi nga xamante ni ñu nga bóof ca jàkka ya guddi ak bëccëg di jaamu seen boroom di fa zikkar turam bu màgg wa di ko sabbaal yàlla nee na ñooñu de ñooy jëriñoo leer googule leeru dëgg googu ñooñu ñoo koy jëriñoo mu wax ne fii buyutin azina allahu an turfaa wa yuzkara fiha smuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asal رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار لتخ ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب يلا نينا ليرو دغوغو نينا ñakay jariñoo mooy sama gaa ña nga xamante ni commerce bu nangu ci njaay ak jënd nee na taxul ñu fàtte ma wax yàlla nag nee na leer googu ña koy jariñoo mooy sama gaa ña nga xamante ni commerce bu nangu nee na du tax mukk ñu fàtte ma lu magasin yi bari ci leen ma gën a mën a fàttaliku waaw du tax itam ñu sàggana julli lu tax itam ñu naye génne azaka waaw lu tax ndax yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar xam nga am na bis boo xamante ni am na ñu ko bàyyi xel waaw mais am na ñoo xamante ni bàyyiwuñu xel bis boobule te mooy bis bi nga xamante ni ci la nit ñi di dekk
gis nga bis boobu su fekkente ni nit ñi dekki nanu ba génn ci bàmmeel yi nee neen xol yi benn dootul dalati xol bu nekk yaa ngi rëf-rëfi di wëlbatiku ndeyjoor ak càmmoñ lu tax ndax malaaka yi ñu ngi ñu indi téere yi nga xamante ni mooy téere jëf yi te képp ku ñu jox sa téere ci sa loxo càmmoñ safara nga jëm ku ñu jox sa téere ci loxo ndeyjoor àjjana nga jëm léegi nag jamono boobu nit ñi danañu fi tiitaay goo xamante ni seen xol day wëlbatiku rek waaw ndeyjoor ak càmmoñ lu tax ndax xamuñu ban loxo la leen malaaka yi di joxe seen téere yooyu waaw ñu ne itam seen bët yi day buqeeku ndax ñaari nit su tiitee fu ne la bëtam di xool waaw du xool na xool bu normal nit bu tiitee pur du xool bu normal waaw toujours rek bët ba day wëlbatiku fu ne mu fay xool ndax jaaxle yàlla nag nee na sama gaay ñooñu nga xamante ni ñooy jëriñoo leeru ngëm googu mu ne ñoom de bàyyi nañu xel bis ba nga xam ne tataqallabu fiihi alqulubu wal absar lu tax ñu bàyyi bis boobu xel li yajziyahum allahu ahsana ma amilu pour rek ëllëg yàlla fay leen ca fayam yu rafet ya wa yazidahum min fadlihi mu wis leen itam ca mbaaxam nga xam nga yàlla dana fay nit ki ba wis ko te kat wallahu yàlla yarzuqu mooy wërsëgal man yashaaw fa ko soob bi xëyri xisaab xam nga lu tax bëri na koo xamante ni tey alalam bari na lool waaye du effort bu mu def pour am alal ja waaw du effort bu mu def pour am alal ja mbaaxu yàlla rek la yàlla mooy may nit ki ay milliards te itam boo xoolee waa ji liggéeyul lu ko war a may milliards yooyu kon wallahu yarzuq man yasha bi xayri xisaab mu mel ni nag ngëm gu mel nii ku mu nekk ci sa xol ngëm gu mel nii ku mu nekk ci sa xol ci ngay soog a nag mën a jëriñoo sa yiwu boroom mu di yiwu yàlla ba tax na nag soo demee ba am imaan boobu ci sa xol su boobaa nag lépp lu nekk ci alquran suñ ne la boo ko jëfandikoo ci wàllu ñaan yàlla dana ko nangu su boobaa nag boo ko jëfandikoo yàlla dana ko nangu moo tax nag ñu nekkoon ñi nga xamante ni am nañu imaan bii ci seen biir xol te moo di fexe nañu ba setal seen xol ci lépp loo xamante ni ayib la jàngoroy xol la fexe nañu itam ba setal seen làmmiñ ci lépp loo xamante ni ayib la jàngoroy làmmiñ la fexe bi itam ba seen xol set seen làmmiñ set ñooñu de bu ñu toogee jàkkaarloog seen borom ñaan yàlla dana ko nangu moo tax ñu ne moo tax Seyd Cheikh Ahmed Tijani Cherif il Fatimi wax na ne nee na xam-xam danañu ko xàmmee ci ñaar waaw danañu ko xàmmee ci ñaar mu ne su fekkente ni nit ki fexe na ba ragal jëw fexe itam ba ragal rambaaj fexe ba ragal fen fexe ba ragal xeeb nit ñi fexe itam ba ragal di ñaawal nit ñi di leen yëcc nee na te loolu moom moo di wàllu làmmiñ bi fexe itam ba setal xolam ci fexe ba ragal rëy ba amul barab ci xolam fexe ba ragal kañaan fexe ba ragal mbañeel yi yëpp mu fexe ba opéré ko ci xolam génnee ko nee na su boobaa nag ñu mën a am yaakaar ci ne kii dana mën a jëflanteeg boromam lu mu def boromam nangu ko moo tax nit ki su góorgóorloo ci boppam ba setal làmmiñam ci ayib yu ñaaw yi setal itam xolam ci ayib yu ñaaw yi su boobaa nag su taxawee pour ñaan boromam lu mu ñaan yàlla dana ko nangu bëri na ku toog di ñaan yàlla di ñaan rek te yàlla nanguwul ñaan gi lu tax ndax la tax yàlla nanguwul ñaan gi mu nga boof ca biir xolam kon nag na fexe bu dindi jàngoro boobu pour mën a jubóog boromam ñu ne nag yàlla ci boppam wax na ne képp koo xamante ni nag sellal nga sa xol sellal sa yéene sax ci def lu baax su boobaa nag soo ma ñaanee danaa la may moo tax nag ñu ne kon suuratu yaasin li muy bëri ay ngëneel
dafa mel ni kii jëriñoo ngëneel li mooy ki nga xamante ni ayib yi mucc na ci fexe itam ba valeur bii di al iman mu ngi ci xolam bu boobaa su ñaanee boroomam yàlla dana ko nangu. moo tax ñu ne képp koo xamante ni jàng na suuratu yaasin nee na jublu ci itam jëmmi yàlla wute woo ko xaalis wute woo ko dara lu dul rek dañ caa jublu nee na jëmmi yàlla nee na yàlla jéggal la say bàkkaar. moo tax yonent bi ne kon di leen ko jàngal seen way faatuñu. moo tax ñu ne képp koo yonent bi wax na ne képp koo xamante ni saxoon a jàng suuratu yaasin guddi gu nekk nee na soo dee shahid ngay nekk martyr ngay nekk. wax na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lépp loo gis am na xol nee na xolu alquran nag moo di yaasin. mu ne kon képp koo xamante ni jàng nga ko jublu ci nee na sa jëmmi borom nee na yàlla dana la jéggal say bàkkaar. nee na itam mel na ni kon jàng nga itam alquran 20 fukki yoon ak ñaar. mu ne képp koo xamante ni malakul mawt nee na ganesi na la pour yóbbu sa roox fekkoon la ngay jàng nee na suuratu yaasin nee na day toog nee na bu dee wàcc si nee na dana wàcc seeg suuratu yaasin nee na xaraf bu nekk nee na dana ànd ak fukki malaaka. nee na malaaka yooyu nag dana ñëw taxaw ci sa kanam def ay rang def ay sàppe nee na di la ñaanal di la jéggulul sa boroom. nee na itam danañu teewe bu ñu lay sang nee na danañu gunge néew ba ñoom malaaka yi nee na danañu la ñaanal nee na danañu fekkee itam suul ba. moo tax ñu ne képp koo xamante ni yaa ngi sukuraat ñuy jàng nee na ci sa wet suuratu yaasin nee na malaakal mawtu mi du nangoo jël sa ruux lu dul dana xaar malaaka ba nga xamante ni mooy garde aljanna ñu koy wax ridwaan nee na mooy ñëw nag nee na indaaleel la benn kaas boo xamante ni nee na lu ñuy naan ca nekk. nee na bu ñëwee nag daf la koy jox pour nga naan ko nee na yaa ngi koy naan nag ci sa kaw lal soo ko naanee ba pare nag nee na kaas boobu kaasu taraanga la ci la malaaka mi nag di soog a jël sa ruux. nee na bu boobaa nag fekk na man di nga ci yërmandew yàlla dugg ci sa bàmmeel man di ci yërmandew yàlla. nee na ba dootoo aajowoo sax nee na di xaaraan yonent yi ci xéewal yi nga xamante ni yàlla defal na leen ko. kon suuratu yaasin am na ngëneel yu rëy. ñu ni saar la boo xamante ni yonent bi wax na ne nee na dana ramm ci koy jàng. nee na itam kii toog di déglu saar wi nee na daneen ko ci jéggal sax ay bàkkaaram. waaw moo tax moom yonent bi wax na ci xadis ne yaasin de am na 20 fukki ngëneel. mu ne yaasin am na 20 fukki barke nee na 20 fukki barke moom ci yaasin. mu ne kon képp koo xamante ni xiif daf lay bëgg a rey ndax amuloo dépense bu doy mu ne del jàng yaasin da nga am dépense bu doy. mu ne képp koo xamante ni rafle daf lay bëgg a rey nee na del faral di jàng suratu yaasin nee na boo ko defee da nga bëri ay yére. mu ne képp koo xamante ni nag takk soxna daf la të wala itam am jëkkër daf la të nee na del faral di jàng suratu yaasin. nee na aji ragal su ko dee jàng nee na yàlla dana def ak kóolute ci xolam. nee na ku ñu tëj ci kaso bu ko dee jàng nee na yàlla dana xëy rek bis ñu tijji ko. nee na képp koo xamante ni da ngaa nekk ci tukki tumranke di ko jàng nee na dana am ku la dimbale ba doo sonn. nee na képp koo xamante ni sax am nga lu réer nee na boo jàngee suratu yaasin yàlla mën na ko feeñal. nee na ku ko jàng itam ci néew nee na danañ woyofal mbugalam bu fekkonte ni dañ koy mbugal. nee na képp koo xamante ni itam nee na jàngal nga ko ku feebar yàlla mën na caa def ak wér ca feebar ba. kon suratu yaasin saar bu am solo la. ñu ne ku dugg yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dugg ci biiri sët nee na nga jàng fa suratu yaasin nee na ñañ fa doon mbugal danañ woyefal seen mbugal. waaw nee na yow mi ko doon jàng itam nii lañ fa suul yépp nee na lim ba nu mënti toll yàlla dana la ko fay ay rafet. moo tax nag yonent bi wax na ci xadis ne yaasin daal loo ko jàngee rek loo ci yéene rek nee na yàlla fay la ko ci. jëlee nañ ci Abubakrin Siddiq mu jëli ci Abdullah ibnu Abbas. waaw jël nañ ci Abubakrin Siddiq dégg nga jële ci Abbas mi nga xamante ni moo doon bàyyi tax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ngërëmal yàlla nekk ci ñoom. ñu ne soo dee jàng suratu yaasin ba àgg ca
is jaaha al mursaluun nee na foofu boo fa dugalee sa aajo ñaan yàlla dana ko nangu. ñu ni jële neen ci xasan mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne képp koo xamante ni jàng na suratu yaasin ak xaamim bi nga xamante ni moo di suratu duxaan nee na nga jàng ko ci guddi nee na nga boole leen ñaari saar yi jàng leen nag ci ngëm yàlla ak sellal nee na la jiitu woon ci sa bàkkaar yàlla dana la ko jéggal. ñu ni jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne man de maa ngi sant yàlla mi nga xamante ni terale na ma terale itam sama xeet ci suratu yaasin ak ayatul kursi ak qul huwa allahu ahad. kon ñetti saar yu am solo ngoog mu di yaasin ak ayatul kursi ak qul huwa allahu ahad ñetti saar lanu yu am solo. yonent bi de sant na boroomam nee na ndax yàlla moo ko terale ayatul kursi terale itam xeetam ayatul kursi terale leen yaasin ak lixlaas mu di qul huwa allahu ahad. ñu ni jëli nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne man salla fi laylati aljumaa rak'atayn yaqra'u fi awwali raka'a yaasin wa fi thaniya tabaraka alladi biyadihi almulk وأعطي بكل حرف نورا يسعى بين يديه ويأخذ كتابه بيمينه وتكتب له براءة من النار. ñu ne jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne képp koo xamante ni nee na julli nga ci guddik àjjuma ñaari rakka nee na première rakka nga jàng ca yaasin deuxième raka nga jàng ca tabaraka alladi bi yadihi almulk maanaam première raka da ngay jàng fatiha ak yasin deuxième raka nga jàng fatiha ak tabaraka alladi bi yadihi almulk nee na ku ko def nee na xaraf bu nekk ci ñaari saar yooyu te moo di suratu yasin ak suratu tabaraka suratul mulk nee na xaraf bu ci nekk yàlla dana ko def mu di lumière nekk leer gu leer ba fes ëllëg yowmal xiyaam ba ñëpp ñàkkee leer nga xam ne ñëpp leer la ñu bëgg fi ñëpp bëggee leer nee na ëllëg yàlla dana jël yaasin bi nga doon jàng ak tabaraka bi xaraf bu ci nekk maanaam lettre bu ci nekk dana ko def leer ga nekk ci sa kanam nag di la niital saw yoon nee na itam dana tax ëllëg bu malaaka yi di joxit nee na téere yi nee na bu boobaa daneen la jox téere yow ci sa loxo ndeyjoor ci sa loxo droite leen lay joxe sa téere te loolu mandarga la buy wane ne yow mii nitu àjjana nga. mu ne itam loolu dana tax sax boo ko dee faral di def naafila boobu nee na da nga tax nag ñu mucc ci safara. nee na te itam yàlla mën na la may nga am darajay ràmmu 70 personnes ci sa waa kër da nga mën a ràmmu lu tolloog juróom-ñaar fukki nit ci sa kër. kon ba tey mën nañu wax ne leer googu daal maanaam yaasin ci suuratu yaasin ci boppam nee na njëriñ la ba mu jeex. ñu ni yaasin danañ ko jàng ci lim bi bu la neexee mën nga ko jàng juróom-ñaari yoon lim bu baax la mën nañ ko jàng itam 21 lim bu baax la mën nga ko jàng itam 21. ñu ni jële neen ci Abdullah ibnu Zubayr radiyallahu anhuma qaal mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nee na képp koo xamante ni jël nga yaasin nee na def ko nee na ci sa kanamu aajo nee na yàlla faj ko maanaam bu fekkente ni aajo boo am nee na bala nga dëkkmal aajo ba nga jàng suratu yaasin ba noppi nee na yàlla dana faj aajo boobule. mu ne itam képp koo xamante ni da nga jàng yaasin waaw nga wax baatu yaasin rek nga wax ko nga jàng yaasin juróom-ñaari yoon baatu yaasin maanaa nga naan yaasin ba mu nekk juróom-ñaari yoon nga continuer saar yi ba boo àggee ca zalika taqdirul aziz al alim nee na nga baamtu zalika taqdirul aziz al alim nga baamtu ko 14 maanaam 14 fois soo ko
nga continuer war saar wi ba boo àggee ci salaamun qawlan min rabbin rahim moom nga def ko 16 fois nga baamtu salaamun qawlan min rabbin rahim nga baamtu ko 16 fois maanaam fukki yoon ak juróom benn nee na nga continuer saar wi ba boo àggee ci awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal ard bi qaadirin ala an yaxluqa mislahum balee nee na soo agsee foofu moom itam nga baamtu ko ñeenti yoon nee na après nag nga continuer jàng saar yu mu jeex nee na su fekkente ne jàng nga ko ci lim bi nee na boo jeexalee yaasin bi da nga am lu tolloog ñeent fukki yaasin ak benn ndax boo jëlee 7 ak 14 ak 16 ak 4 nee na soo leen boole dana nekk kon ñeent fukk ak benn nee na mu représenté ñeent fukki yaasin ak benn ñu ne képp koo xamante ni nag jàng nga ko ci nii ñu ko organisé comme nii ñu ko waxee nga wax yaasin 7 fois zalika taqdirul azza alim nga wax ko 14 fois salaamun qawlan min rabbir rahim nga bamtu ko 16 fois awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal arda bi qadirin ala an yaxluqa mislahum nga bamtu ko 4 fois ñu ne ku ko jàng ci tartib bi nee na aaju bu ci jublu yàlla dana ko faj ci kàttanu yàlla ak mbaaxam mu mel ni yaasin am na sax ñoo xamante ni danañ ciy defar danay tax itam xel neex maanaam mën nañ ci defar kiis ndax wax nañ ni ku ko bindeek maa ul ward ak zaafaraan nga bind ko juróom-ñaari yoon naan ko juróom-ñaari fan yu tegaloo nee na bis bu nekk nga naan ci benn yoon rek nee na yàlla dana ubbi sa xel dana tax itam sa xel neex mu mel ni kon saar la wu nga xamante ni daal ay njëriñam itam bari na wax nañ ne sax ku ko bind ak maaul ward ak zaafaraan comme ni ñu ko waxee nee na su fekkente ni sax jox nga ko jigéen ju nga xamante ni dafay nàmpal nee na loolu dafay nekk nee na day tax moom jigéen ji soow ma muy nàmpal xale bi meew ma muy nàmp nee na meew ma day baax ci xale bi ndax loolu day tourné nekk kiis ci xale bi kon kii nàmp mën na koo naan pour doomam xelam ubbeeku yor xel mu neex kon mu mel ni mbokk yi waxtu wi presque jeex na daanaka sax li ñu bindoon jeexul waaye waxtu wee ñu mayul ñu àggale ko ñu bëgg koo yemale foofu seen mbokk seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi